Guinguinéo ak li ko wër xewal ak seeti na fii ci dëkk bi mi seen mbokk Omar Fall di yëngu ci wàllum fajum cosaan maanaam médecine traditionnelle. Omar nag dëkk fii ci diwaanu Guinguinéo quartier Waalo ki nag yàlla may na ko xam-xam ci fajum hémorroïde képp koo xamante ne bii yaa ngi amee hémorroïde moo xam bu nëbb wala bu fay ñëwal jokkoo ak seen mbokk Omar Fall bu soobee yàlla bu ngeen jokkoo diirub ñetti weer nga tàggoo ak hémorroïde. yow mi di borom kër am jafe-jafe sa biir néeg jokkool ak Omar Fall ci kàttanu yàlla impuissance sexuelle yàlla sa borom may na ko ci xewal bu ngeen jokkoo juróom-ñaari fan di nga dellu melaat ni nga meloon ba sax lu ko raw ko mbokk yow mi nga xamante ne bii da ngay sàkku ubbeeku moo xam da nga bëgg a tukki wala da ngay lijjanti ay këyit am ci ay jafe-jafe yow mi nga xam ne da nga bëgg mbayre jaay wala lépp lu mu mën a doon ñëwal nga jokkoo ak Omar Fall ci kàttanu yàlla di ci gis xewal yow mi nga xam ne da nga am faro rab wala yow da nga am soxna sa rab dina téye jigéen ba du am borom kër waaye dina téye góor ba du am doom dama ne ñëwal nga jokkoo ak Omar Fall ci kàttanu yàlla say bunt dina ubbeeku ba li nga doon yóotu di nga ko jot mbokk yi ñu ñëw nag ci wàllu ndombo yi muy njariñu kese ndombo ba ci jiitu di wàllu mag su ma ko waxee ñii takk téere xam nañ ko bu baax juróom-ñaari gaw képp lay doon téere boobu mi ngi jar fukki junni ak juróom-ñaar 85 000 francs ba tey ci ndombo yi am na ci ab jaaro boo xamante ne bii ñi ngi koy tuddee bague mystique maanaam xaatimu Suleymaan nag danaa ca wax tuuti ndax xaatimu Suleymaan kat bokk na ci ki nga xamante ne bii bu ko jëlee di nga ubbeeku di nga am kaaraange ku la liggéey du la mën a jàpp doo rus mukk ci mbooloo te ñam bu bon du la rey mukk lépp loo lekk ci kàttanu yàlla dina rees ak jàmm te it dina la may bayre ba foo nekk di nga fa fës lool te looy jaay it sunu borom dina ca def jàmm dina ca def xewal mbokk yi Omar Fall kat di fàttali ne mi ngi cosaanoo mbengeen booy mi ngi nekk foofu ca Waalo képp ko xam Waalo xam waa mbengeen booy xam ne ay boroomi xam-xam ñoo nekk foofu Omar Fall nekk ak ay maamam ñu def ci moom xam-xam boole si mu jàng alxuraan ba tey jii nii moom xam-xam fas yéene dimbale ñi nga xamante ne bi ñoom la dëkkal ba tey ci ndombo yi am na itam ndombo bu ñuy woowee ñeddu ndombo boobu ñaari gaw la mi ngi jar 22 200 francs maanaam ñeenti junni ñeenti téeméer ak ñeent fukki dërëm mbokk yi tey jii su ma ne mbubb mii na mooy bokk na ci mbubb yi nga xamante ne bii dañ ko xaatim ba mu fees ñenn ñi di ko sol ñenn ñi di ko def téere di ko takk bokk na ci képp ku la liggéey du la jàpp doo mës a dugg kaso da lay ubbi da ngay am wërsëg wi dina yaatu loolu incha allah rabbi boobu it mi ngi jar fukki junni ak ñaar muy mbubb mii na boobu noonu mbokk yi Omar Fall mi ngi dëkk fii ci diwaanu Guinguinéo quartier Waalo numéro téléphone am di 78 566 35 79 wala nga woo ko ci 76 028 76 81 78 566 35 79 wala nga woo ko ci 76 028 76 81.